asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Merxaatul Adab TV Merxaatul Adab TV xam nga ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax maqaamatul haririyi leçon tey bi nag mooy al maqaamatu attaasiatu wal arbauna assasaniye maqaama ñeen fukkeel ak juróom-ñeent ñu ko wax assasaniye bismillahi rahmani rahim xakaa net leen alxaaris ibnu hamaam qaal mu ne balaxani xabaar ak si woon na ci man ñu ne anna aba zeyd naka abu zeyd xiina nëhësa ba mu jegee alxabdata nik dee ne ko nik jàpp ko mi ngi jege na ko wabtasahu foqar ci moom xaydul hërëmi jëngu màggat moom foqar ci al nëhdate bërit gëm naan bërit dox ay soxla mënatu ko booba nag ahdar la teewal ibnahu doomam baada mastajaasa ginnaaw ba mu dajalee zehnahu xelam jënd ko lim ko war a jënd ak lépp ba xelam dal ba nga xam ne bu toogee di waxtaan moom dina ko déglu wa qaala lahu mu ne ko yaa bunayya yow samas ndoom innahu li wërta wóor xad danaa jege na irtihaalik sama laxas minal finaay jóge ci ëttu àdduna jëm barzaq de jege na de wa iktihaali sama tusngaloo gi ma tusngaloo bi mir wadil fanaa tusngaloo jeex doomu aadama naka day jeexal ci àdduna wa ante yow bi hamdulillahi maa ngi sant yàlla wali yu ahdi yaay ki may wuutu yow yaay sama vice président wa kapsul katibati yow yaay kuuyu arme bi assasaniyat bi nga xam ñoo bokk ci gir sasan yëpp min baadi sama ginnaaw responsabilité wa misli ko ku mel ni yow nag laa toqrolo kenn du ko fëggal al asayat di wax njaaxum rek ba ñuy dóor jat pour mu arrêté doo kooku de wala yu nabahu kenn du ko yee bi tarqil xasa ci sànni ay xeer di wax njaaxum rek ndeysaan xaritam sànni ko xeer suuf pour mu noppi parce que li muy wax jegul yow doo kooku walakin waaye nag xam ne dafa sopp nañ rek ilal izkar fàttali wa jiwalu ñu def fàttali say xal muy daas lil afkaar pour xalaat yu gën a ñaw kese la way nii naka man aussi maa ngi lay dénk bi maan dénkaane yoo xam ni lam yuusi bihi dénk ko woon siisu doomu yonti yàlla doomi maam aadama gënoon a baax ci ay doomam dénk ko woon al an baata ay sëtam wala yaqub yonti yàlla yaqub dénk ko woon al asbaata ay doomam fas na nga fonk wasiiti sama dénkaane bi wa jaanim na nga moytu na ko maasiti di ma moy di woteeg man wasu na nga roy misaali samay exemple wafqah nga comprendre am saali samay léebu fa innaka naka yow inistar satta bu fekke orienté wu nga bi nosi sama laay biir wastasbaxta nga niitoo bi subhi samak suba amal dana naat xaanu ko sa palaas xaanu ko sa dalukaay warta fa dana yëkkatiku du xaanu ko sa saxar waxin la waaye we internaside boo fàtteloo sóorite sama texte bii ma lay wax nii wa nab ak sama njàngat wa nabas na nga sànni ma sóorite sama diisoo xale dana néew ramaadu asaafika sa doomu wos waxin la wos bi li ngay toggee doom ba dina néew kenn du lay setsi ba ngay teral ay gan wa zahida fii ka dana la dëdd wan la ginnaaw ëxlu ko sa njaboot waratu ko ak sa kuréel yaa bunne sama doom indi naka man jaratu testé naa xaqaiqal umuri dëgg-dëgg mbir yi wa balawtu man natu tasaarifu duhuri changement jamono yi faraaytu ma gis ne almar andagante nit bi nasabihi ci alalam lañ koy respecté laa bi nasabihi waaye du askanam wal faxsa ak gëstu an maksabihi faggoo mu faggu am dara laa an xasabi waaye mu toog jàpp ngoram wa kunta man nag nekkoon naa man sa baay Abu Zaydin mooy wax doomam sametu nekkoon naa di dégg ñu ne anal maayis palaas yi mën a yëngoo pour am fa lu ñu dundee imaratun mooy palu gouvernement wa tijaratun ak commerce wa ziraatun ak bay wa sinaatun ak ouvrage maçon yeeg menuisier yeeg tailleur yeeg yooyu fa maaru sama jànkonte ga hasil arbaa ñeenti métier yi
li anzur ngir naa xool ayyuha aw xafu ban moo gën a dëppoog sama affaire wa anfa ban moo ëpp njariñ waaye fama ahmatu santuma ba léegi da kontaanuma min ha ci yooyu maisatan ci fenn fu ma mën a wuti dund am fa dund bi ma doy wala starxatu neexluwuma sax fii ha ca loola isatan dund la ma fa ba ma ca duggee métier yëpp la ma doon lekk neexul parce que affaire yi doyul amma forsul wilayati occasion palu gouvernement wa xulusul imarati ay fëkkaatu embossement yi buñ la ambossé ngay fëkkaatu dara di dajale di fëkkaatu dajale yooyu noonu doxul de fakk adda xaasi ahlam mi ngi mel ni gént yu jaxasoo da ngay nelaw rek di am ay millions jékki-jékki ñu yeewu ñu yeela dañ lay fal poste bu ngande nga commencé rawale ya nekk yaa ci nekk ñu jékki-jékki xëy folli la kon boobu doxul mi ngi mel ne wal fay il muntasaxi ker guy doxu bi salami ci lënum keru weer bi weer waa ngay dem jékki-jékki bâtiment bi dox diggante lan lumière weer bi ak fi ngeen toogoon mu lëndëm këriis day jékki-jékki dem yoonam di pal yooyu garanti wul de wa naahika doy na la xosatan ci fat bi mararatul fitaami weextanu feral xanaa xamoon yow nenne biñ xëy feral ak fonctionnaire bi ñu xëy ne ko da ngay retraite ñoo bokk ate aka metti aka naqari wa amma badai'u tijarati marchandise commerce yi nag moom fa urdatun lil muxaatarati loolu moom boo dee nagee commerce mooy nga dugg ci ay danger nag wa tu'matun lekkukaay la lil xaaraati pour noggutu yi boo commencé jaay service de seen ñëw na contrôle de prix yi ñëw nañ ko ne ñëw lekk nga joxe force bu yàggee nga daanu di essayé naa ko sottiwul wa ma asbaha ak nuroog bi tuyóori tayaaraati picc yu gaafu yi gars yi dañuy xëy ne buñ dàqee picc yi bu naawee jëm ne kon ñi ngi tukki dinañu am chance di duñu indi alal ju bari waaye buñ dàqee picc mu naaw jëm ne duñu indi tus dañuy feebar fañ doon tukkee waaye demal nga dàq picc nga xool est-ce que mën ngaa garanti fan lay naaw jëm ndekentoo commerce noonu la de wa amma ittixaasul diyaai amaa nag wut ay matériel wata saddi ak jël risque lil isdiraa da ngay bay fa mën hëkkatu lil arad mooy yàq sa der de xotti sa der wa xuyoodun jéng la iqatu bu lay gàllankoor anil irtikaadi doo dem fenn xaa doo fa bàyyi say tool di dem ci rumbulement ba xanaa say tool booy te nga lépp jiw ak yëpp wa xalama xalaa néew na bu wéetee rabuha boromam ki bay ay tool an islalin da nga ci dégg sonn day sonn day sànn su coono aw rusax wala ñu di ko wërsëgal rawxa baalin féexaayu xol toujours mi ngi mecciti ko mi ngi xultu mi ngi déranger wu mi ngi naan naqarlu parce que nam bëggee dund ba mu bëgg du ko amu ko wa amma xirafu uli sinaat nag amma métier borom ouvrier yi ne da ngay démarrer ministre defar ay armoire wala da ngay tabax bâtiment wala da ngay ñaw wala da ngay lan ouvrier nga bëgg a def fa xayru fadilatin nekkul li gën anil aqwaat ji dund yi de yow ne nga ministre nga da nga bëgg a lekk la borom alal yay lekk moom nga bëgg a reer moom nga bëgg a añee yi sedd yëpp nga bëgg a naan waaw xanaa avance jàmbur yi nga bëgg a defee loolu léegi nag ana armoire bi nga waxanteeg borom 400 000 mu avance le 300 000 ne la boo mottalee ma jox la 100 000 nga dem jël noose ko bëgg lekk lu neex le ñi la ëpp le di lekk loolu nga bëgg xanaa xamoo ne métier wala naa fexat nekkul luy dox fii jami al awqaat ci mboolem waxtu yi am na léeg-léeg jamono nit ñi lu ñu lekk la ñu tal duñ tal lu ñu liggéey lu ay armoire de ak i kamoot de ak i lal de wa mu'azzamuha li ëpp ci métier ouvrier maxsuubun ñu ngi ko fixé bi sabibatil xayaat ci waxambaane dund boo màggatee du mën a nekk de
métier yooyu yëpp ouvriage ba màggatee moom dañ la naan ñukk foofa seeti keneen wala mu arab moo tax man gisuma maam benn métier boo xam ne foofu moom ci ñeenti métier yooyu baardul maxnam lu sedd ak màng la zisul madami lu neex cafka waafil maksabi lu doy ak fàggu saafil masrabi lu sell ak naan ba tey dak kontaanuma ilal xirfata lati lu dul métier ba nga xam ne wadaat tracé woon na saasaan seen maam saasaan asaasaha fondement yem wan na waamu xeet la aji na sa ay xeetam ay xeet la de métier mooy lan dégg nga métier bi mooy yalwaan nee na ay xeet la ku dul yalwaan bariwul de yalwaan yaa wóote rek xanaa xama ne ko yor potam naan laaru biraaraan ki yor costume romb ko naan xoole kii di yalwaan moom saagam bu rafet boobu ba ko gàddu dugg ci ab yooyu da yalwaani di bañ a yalwaani ci ñeneen ñi ko ëppale lay dem yalwaani indi réewam wa nawwaa ajnaas ay xeeti yalwaan moo fi ne wa adram mu taal moom saasaan suñ maam saasaan fii xaafi xëy ni ci penku sawu naaraha safara me ci boobu wa aw daxa mu leeralal li bani xabra waa àdduna manaaraha soororam kenn ko ne xam ne muus moo xam muus ma ne xam ne ni ngay toj sa bopp jinax ku dul yalwaan bariwul de bu fekkee am na fa sahit ma daal di fekke waqaiha ay geeram mualliman may bind samay mandarga waxtartu ma tànn mi siimaha mandargaam mi sama lii muy sama mandarga iskaan ba nga xamee nekk na moom yalwaan boobu almatjari di commerce alisi bi nga xam laa yëbur du ma sa lambu wan mën xëla nekk nee nga forage alisi boo xam laa yaxóoru ndox mi du ma sa ngiis wal misbaax mooy lamp ba alisi bi nga xam ne yaxsu ili dana ko dëgmal al jumhur public yëpp nee na public yëpp yalwaan kenn muccul ci yalwaan nay leer al jumhur yalwaan yaa wuute man la ko yor pot ba naan laaru biraaraan ka yor costume ba gaare otom naan taalib moo lakkale xanaa xamoo ne moom day yalwaani léegi tey mu jël saagu diplomate am dugg ci ay avion yéega ko wàcc dem ci réew yi ko ëppale mu yalwaan leen est-ce que wa yastasbihu bii ci lay niitoo alxomu yu ñi silmaxa wal xoor ak ñi am benn bët yëpp waxin la wakaan nekk na ëhluhaa ñi yalwaan asa xabilin di gën jaa teddi giir wa asaadi jilin gën jaa taxi génération la yarhaqum du leen bundu xatal masu xayfan laalu jeng kenn du leen fekk di leen wax dara wala yuxliquhum du leen tiital sallu safin bocc jaasi wala yaxsuna raguluñu xumatal laasi in tooke aji fet luy fettaate waxin la wala yedi noonu ñoom duñu toroxlul li daanin ku jege wala saasi wala ko sori kay da ngay man boo ko mënee sarax boo mënul nga bàyyi wala yarhabuna raguluñ mi man baraxa kuy melax waraxada ak kuy dënu wala yaxfiloon faale wuñ mi man xaama ku jóg taxaw waxaada ak ku toog waxin la andi yetum seeni penc mu na zahatun da nga doxantukaay la wa qulubuhum seeni xol mu rëfahatun lu ñu noppal la duñu am benn stress wa tuamum seen lekk mu ajjalatun lu ñu gaawe la wa awqaatum seeni waxtu xorron mu xajalun dafa leer naññi amuñ problème ay na ma saxatoo fu ñu sëgge laxatoo ñu for waxay suma in xaratoo fu ñu dugg xaratoo ñu génn laay tax soon ñoom duñu wut awtaanan ay dëkk wala ay taxoon a ragaluñ sultaanan buur wala yam taasoon a xammee wuñ amma tax doo picc yi xëy ximaasan fekk dañoo nekk ñu xiif wata rox ñu gontu ñibbisi bitaanan fekk dañoo nekk ñu regg ñeewuñ picc yooyu fa qaala lahu ibnuhu doom ji ne ko yaa abati yow papa ay baay booy laqad sadaqta wax nga dëgg de fi maa na tax li nga wax yëpp dëgg la wala kin naka waa yow papa ratax da ngaa tëj wa maa fataxta ubbi wuloo fa bayin lii dama bëgg nga leer lan ma kay fa axtat fu naka laay witte naka laay toje sama bopp jinax wa min ayna tookalu ban côté la ñuy lekki alkatifu pa lànku xar diggante dënn ba ko xam yàpp dëgg-dëgg moo ko mën a seeñu
waxin la fa qaal mu ne ko yaa bunayya sama ndoom inal irtikaad activité baabu xam mooy buntam wana saata cawarte jil baabu xam mooy jàllaabiyam wal fitnata muus misbaahu xam mooy lampam wal qixata ñàkk kersa silaahu xam mooy ngànnaayam fu kon na nga nekk aji wali di dàq wëndeelu min xudrub suñeel bu jant sooy day wër ba set mu lekk gerteem suur dem tëdd nelaw wa asra na nga nekk di ko xam ne moo dàq riñaan min jundub njéeréer min jundub njugub am na ñu wax ne ñu mooy njéeréer tool bu mu dem lekk ko ñaay ko jàll ci feneen day gàddaay rek wa ansata nga nekk gën a sawar min zabin kéwal muxmirin bu weer wi leer wa aslata nga gën a soxar min zibin tilimuta namirin buy segglu wax daan na nga taal zanda jaddike sa mbéeyu sens bi jidde ko ci sa farlu waxin la waxra na nga fëgg baaba raayika sa buntu bi ngay amee loo lekk bi saayika ci sa liggéey góorgóorlu fu def effort wa jub na nga bët ku la fajjin bépp mbedd walij na nga dugg ku la lujjin bépp lëgg ndox bu ragal xusal wa taja nga dëgmal ku la rawdin bépp dër wa alxa nga sànni dal wak sa baag ila kulli xawdin ci bépp mbalka wala tasambul découragé a talaba ci sàkku de wala tamala bul yokkat a daba li nga tàmmu de faqat kaana nekkoon na maktooba ñu bindoon ala asa sayxnaa ci yatu suñu sëriñ ba saasaan maam saasaan ñu ne man talaba ko sàkku jala ba mu indi wa man jaala ko wëndeelu naa la mu am wa iyaaka moytul wal kasala tayal fa innahu naka tayal unwaanu nuhuusi mooy adressé gaaf wala boosu zawil boosu mooy koddaayu borom dund yu naqari wa miftaahul matrabati tayal moom mooy caabi ñàkk wa liqaahul matabati mooy gileemu coona boo ko waree dugg nga coona wa siimatul ajasati mooy jikkoy ñu tële ñi al jahalati ñi daway réer xamuñ sax li xew wa sinsinatul wukalati mooy abititu ñi bàyyeeku an nukalati ñi daway bàyyendiku wa mastasar nemmul musul nemm asala lem manixtaara ki tànn alkasala tayel wala mala musul feesal araxata tenxam man ki nga xam ne istawta dafa joggi araxata noflaay nopp la rek wa alayka warnal bil iqdam avancé ak fit wala wa ala dirgham doon ci kaw gaynde nga jëm fa inna jaraatal janaani dëgër fit xol bu dëgër fit tun texu mooy tuddloo alisaana làmmiñ de wattalux mooy libéré al inaana berdong de nga am liberté de wa bihaa ci dëgër fit tudd rek lu ñuy jëlee la ñuy amee alxuswatu cër watum la ko ci la ñuy amee asarwatu koom-koom kama anal xawara comme ni nga xamee ni tooy seen wal kase moom mooy seexu tayal wa sababul fasl mooy sababu échec wa mabtaatun lil amal mooy tardel sa liggéey wa maxyabatu lil amal mooy sooyal say mébét wa li haza loolu moo tax xii la ñu waxoon fil masal ci benn léebu ñene mag jasar ko am fit ay sar mu omal wa mën xëeba ko bokkat xaaba mu sooy sama ëbrus topp na nga génn yaa bon yow sama ndoom fii bukkuuri abi zajir na nga teel comme teelu baaxuñ moo njëkk yow ci picc yi wa jaraati abil haris na nga ñeme gaynde wa xazamati abil qurra na nga am farlu kàkkatar moom yàkkamtiwu saabu àggee baax na takkuta góorgóorlu kàkkatar saabu àggee baax na wa xatli abi jaada ak pexem till day fexe de wa xirsa abi oqba ak xër mbaam xoox na nga xër ko mbaam xoox wa nasaati abi wasaab ak cawarte kéwal wa makra abil xuseyni
ak pexem lan kundu de lu rab rëy rëy mën na laa fexeel wa sabri abi ayoba ak muñu gileem fi ba tàmbaa du sonn lu sëf ba dis wa tallattu fi abil xasawaan ak yërëmtalug muus ngeew ba am leen bëgg wa talawuni abil baraxis ak soppeeku jàmbu jóob yoral junni couleur wa xiilati xasiir ak pexem xasiir nam defoon ba ku zaba u buur boobee wa dëha i amran ak ay feeme amru moo liggéey moo defar ay feemam de ba jàpp zaba u ñu jàng du reydu xam nañ histoire bi wa lut fi saabi ak ñeewante imaamu saabi ak baaxoon waxtimaalil ahnaf ak muñu imaamu ahnaf ak mënoon a muñ wa fitnati iyaas ak muusug iyaas ak muusoon wa majaanati abi nuwaas ak ndof-ndoflu abi nuwaas ak mënoon dof-doflu ba am li mu bëgg wa tamii asab ak séeneen asab lu am xeeb ko séeneen wa aaridati abil ayna ak tontu abul ayna ay boo ñëwee ne da nga koo bëgg a suufeel wala da nga koo bëgg a toroxal bala tontoo yow dootoo ko dolli waxlub na nga ñoddi waxlub na nga fexe ba triande bi sawxil san ci tëgg lamiñ wax dax nga wor bi sëxril bayaan ci njëbaru bayaan na wax ji set nay neex na lamiñ bi neex warta dina nga sàkku a sooxa marché bi nga war a jaayee xablal jël bi avant nga jëndi marchandise wam tere na nga xont ak dara weenu xar bi nga bëgg a rat ak nag bi xablal xale bi avant nga koy rat jox ko mu lekk ba suur ndax boo ratee am meew yi sa il laajal ar rukbaana nga war a yi tukki xablal mun tejeexi avant ngay dëgmal ci réew moomee wala dëkk boobee wa damis na nga nooyalal li jën bi ko sag wet xablal mu di tejeex njëkk ngay tëdd wasas na nga daas basiret ka sa gis-gis lil xiyaafati ci seetlu del seetlu yee settantal affaire yi bala ngaa def wa anim na nga xéewaloo nasara sa xool lil xiyaafati ci listixaar fa inna man sadaxa koo xam ne dëggu na te wasumuhu ak seetloom walaay taala dana yàgg te basumuhu muuñam waaye man axtaar koo xam ne mooy na firasatuhu njortam abta addana yeex farisatuhu rabam du gaaw a jàpp de wo kon na nga nekk yaa bu ne yow sama ndoom xafifal kalli di ko oyof nag looy toggaate waate nag leen may seen batma ñoom nit ñi ndànk xaal yi la daldi du ko néew tiitar bul tiitaru de raaxaban nga sib añal aldi dolli kaay ma dolli la lànkal xaani an nga aji doyloo bi tolli wiccal boo ko amee mi na la wabli na la gënal waame wa azm na nga màggal waqa al xaqiir ñëwug lu xeebu mënee ñëw na ñëw ak lu ndaw waskur na nga sant xaala naqiir ci lu tuuti bul xeeb wala taxnat bul naagu inda raddi buñ la lànkalee bul tax nga naagu wala tastabid bul wax ni mënta ne ras asal di toq xeer mën a toq ndox di wala tay as bul naagu min rawxilaahi ci ndimbalu yàlla de innahu li wóor te wóor laa yey as du naagu min rahmatillahi ilal xawmul kaafiroon loolu ñi nga xam ne gëmuñ yàlla dañ ko weddi wa ida xuyirta buñ la tànnloo benn zar diggante am doomu mboq man xoodat bu ñu teewal léegi nii wa durat ak dégg donju wurusut ngalam bu jër ay million ma xoodat buñ la dig fa mil jàngal ila naqdi jëm ca doomu mboq bu teew bi wa faddal na nga gënal al yawma tey alal xadi ëllëg moom wóorul fe ne li taaxiir nekk na ci yeexi afaat ay defu walil azaim nit ñi seen décision yi ñu jël dafa am badawaatin ay yeneen gis-gis yu bees tem ñu changé avis walil idaati dëxal yi ñu la dëgg dafa am muaqibaatin ay changement wa baynaha dox na digganteem wa bayna najasa ak lu teew digg ak lu teew aqabaat ay gàllankoor wa ay aqabaatin gàllankoor yi garaw wa alika war na la bi sabri ulil azmi
nga muñ ko muñ yónnit yàlla taggoon ñu am dogu alayhim salaam. wa rifq zawil hasmi na nga def ndànk ñi nga xam ne dañoo takkute góorgóorlu yàkkamti wuñ de ndànk rek. wa jaani na nga moytu xurxal mustati xotti ko ku ñu merloo bul merloo kenn. wa taqallax na nga jikko bil xuliqi sabti jikko yu simple ñu mën a jëflanteeg yow. wa qayid na nga tënk a dirhama sa xaalis bi rabti nga takk ba mu dëgër. wa sub na nga jaxase albas la joxe bi dabti ak téye bul téye rek del joxe léeg-léeg wala tajal bul def yadak sa loxo maqlulat muy lu ñu jéng ila unuqi sa doq gi doo joxe dara baaxul ku du joxe dara doo am dara. wala tabsudha waaye nag bul ko tàllal ku la basti tàllal gópp loo am mu joxe ko bul def noonu de. wa mata naba bi ko saabu la jàmbee bala dun réew nga dem mënoo fa am dara aw naaba ko wala dal fii ci dëkk ba ci réew ma kaba doon njàqare fa bott na nga dagg minu ci dëkk ba amala ko sa mébét. wasarax na nga gàddaayal anhu jóge fa jamal ak sa gileem seeti feneen fa xayrul bilaadi réew bi gën ci réew ma jamal ko mooy bi lay rafetal nga am loo sol am loo dundee. wala tastasqilan bul diis lu arix la te tox naan tox dafa metti wala takrahana bul bañ a nox la te toxu de bul ko bañ de. fa inna a'lama sari'atina sunu kilifay sari'a bi ñun waa saasaan wa asyaqa asiratna ak suñu sëriñu giir yi ajma'u ñoom ñëpp dëppoo nañ ala anna al harakata ne activité toujours barakatun barke la yëngatoo rek barke la. wa tarawata cawarte suuf tajatun la dañuy wax retourné mooy loo doon denc ndànk ay bés boo dajji sa kees xéewal la de. wa zaraw ñoom dañoo xeeb ala man ñi nga xam ni zaama dañoo wax ni anal xurbata tumuranke kurbatu njàqare lay jur. wa noxlatu ñu ne toxu muslatun loolu ak mettital la da nga sonal sa bopp. wa qaalu ñu ne gaa yi ni ñu ne déedéet hiya wax ji te illatu man lay koo xam ni ixtana dafa doyloo bi razilatu lu ñàkk fayda kii lu mu am baax na loolu lay koo xam ne lu mu am baax na la. wa radiye koo xam dafa d'accord bil xasafati ay nguuti dugub boo ko joxee mu ne gong. wa soo il makilati ak bonu natt boo ko nattali feesul sax mu ne garaawul yaakaar ne moo rey gaynde ge. wa iza azmata boo dogoo alal ixtiraab ci tumuranke dem. wa aadata lahu nga préparé ko al asa yat bi wal jiraba ak mbuus bi pot mbuus la di pot bi xale bi naan laaru bi raaraan pot bi mbuus la defukaay la. waaw leneen loo yor defukaay la même bu dee ab saag wala ab walis wala ab yaa xam lu mu doon ay document lépp defukaay la. fa taqayyar nanga tànn daal a rafiqa àndandoo al musaida bu lay texeel min xable an tusada awaa ngay tukki. fi innal jaara dëkkandoo xabla daari awaa ngay samp kër wutal dëkkandoo yu baax. wa rafiqu xarit booy àndal xabla tariqa njëkk ngay départ ci yoon wa. xusha ilayka wasiyatan lam yusiha xabli ahad. xusha ilayka tee li ma la jox wax nii na nga ko fonk. wasiyatan dénkaane la boo xam ne lam yusiha musu koo dénk ahadun kenn musu koo dénkaane ahadun kenn xabli avant man mii. Abu Zayd lii la dénk doom ji. xarra xaawiyatan xalaasaat almaani wa zubad. xarra a leer na naññi xaawiyatan muy aji laq ci biiram xalaasaat almaani ay maanaa yu sell wa zubad ak i ndénkaane yoo xam ne tànneef la. naqaxtuha tanqiha man mahada nasihatu wajtihad. naqaxtuha dama ko segg tanqiha man kam segg koo xam ne mahada dafa sellal an nasihatu laay biiram wajtihad mu farlu ci door ko joxe. fa'mal bima masaltuhu amala labibi axi rasad. fa'mal na nga jëfandikoo bima masaltuhu exemple yi ma la jox. amala labib comme jëfu ko am xel axi rasad koo xam ne koo ku nite la. xata yaqul annaasu hada siblu min dhaka al asad. xata yaqul ba wax annaasu nit ñi
ñu ne haza siblu ngaynde su ndaw si xaloog bin ngaynde su ndaw si min zakal asad mi ngi jóge ci gaynde go ngand googee sama xaal topp ne yaa bunayya sama ndoom xat aw saytu dénk naa la de wastaqsaytu ma dem ba sis fa in iqtadayta boo royee ci li ma la dénk fa waaxan lakk ku jara ñee ngay doon ku ñuy ñee wa inni ataytu boo jëlgatee nag ne ko fay tegg fa ëxën min ka ngalla yow wallahu yàlla na xalifati mooy ki may wuutu alika ci yow wa arjo maa ngi yaakaar an laa toxal fi nga bañ a foose zani sama njortu fii bi ma am ci yow de fa qaala lahu daal koy wax ibnuhu doom ja ne ko yaa abati papa baay booy laa wudi ay yàlla bu ñu lan wàcce arsu ko sallal bi nga daan tëdd ne faatu nga yàlla bu mu gaaw wala rafa yàlla bu njëkkati naasu ko sa jaat naan dañ la yóbbu loolu yàlla bu mu gaaw faqad qulta wax nga sadadan wax ju jub wa alamta jàngale nga rasadan orientation ku ci jaar doo réccu wala naxal ta may nga yow papa maa loo xam ne lam yan xal musu koo may waalidun benn wayjur wala dan doom wala in umhultu buñ ma yeexee ba gudd fan ba daka sa ginnaaw laa zuxtu man duma mos faq daka ñàkk la ñàkkuma la fala at adab bana danaa habitude bi aadabika say habitude as-salihati yu baax yii nga tàmmu nii papa dénkaani daal ma koy dénk wala aqtadi yanna danaa roy bi asarika alwaadihati sa arsif yu leer yi hatta yu qaala bañ ne ma asbaha laylata bil baarihati ay waay guddi tey gi nuroon naag biig de wal gaadiyata bi raihati ay waay xiinu suba bi nuroon naag xiinu ngoonu démb ba de fa tas daal di kontaan moom Abu Zeydin li jawaab yi ngir tontu doom ji foofu tas ma mu muuñ san booba màggat na wa qaala ma ne man asbaha képp ku nuru abahu baayam fa ma zalama kooku tuumaalul yaayam léebu arab la qaala alxaaris ibnu Hammaam fa axbirtu wax nañ ma ni ma ana bani saasaan giir saasaan yëpp ay sëtam xiina sami'u dipp ñu déggee haadihi alwasaaya ndénkaani yi alxisaana yu rafet yi fadluha moom lañ préféré ala wasaaya Luqmaan ci ndénkaani Luqmaan ya wa xafizuha dégg naa dañ koy mokkal kama tuhfazu ummul qur'an comme ni ñuy mokkale fatiha hatta innahum ba ñoom sax sëti saasaan yi la yaraw naha gis nañ ndénkaani yi ilal aana ba léegi may wax ak yow nii awla ma laqanoohu mu gën a yey mu gën a yell ci lépp loo xam dañ koo sax dañ koo labiré dañ koo dict asibyaana seen xale wa anfa'ilahum moo leen ëppal njariñ sax min nihlatil aqyaan ci di leen may wur sa xaalis wassalaamu aleykum wa rahmatullah